yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun. da ko yebal Kuufa mu ànd ak Abdullahi ibnu Mas'ud. Seydina Omar bi mu leen yebalee la leen bind ab lettre ñoom waa Kuufa ni leen amma baadu bu'istu Ammar ibnu Yaasir amiran wa ibnu Mas'ud mualliman wa wazira ni leen ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee naa ci yéen ñaar ka ca njëkk mooy Ammar ibnu Yaasir def naa ko muy seen njiit waaye keneen ki mooy ibnu Mas'ud def naa ko mu doon koo xam ni moo yor daara ji di leen jàngal waaye la ca gën a yéeme mooy Seydina Omar tegu leen fa rek waaye daa wax melokaan yi nekk ci ñoom dafa wax ni wa innahuma la min an-nujabaa'i min ashaabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min ahli badrin wasma'u lahuma daa ne ñoom ñaar de danoo bokk ci ñu baax bokk ci ñi nga xam ni danoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk ci jàmbaar yi nga xam ni danoo teewoon xare Badar kon da ngay gis ni Seydina Omar lii mu seedeel ñaari njiit yi te mooy Ammar ibnu Yaasir ak Abdullah ibnu Mas'ud képp kuy njiit war nga koo làmboo doon ku baax waaye doon ku jàmbaar koo xam ne fu islam woote doo daw ndax ñoom teewee nañ Badar te Badar metti woon na lool. beneen ni mooy njiit war naa doon koo xam ni wërta rëy waaye daa war doon koo xam ne kuy torox lay doon ndax torox lu am solo la torox lu mooy tax njumte yi muy def su ko nit ñi waxee wala ñàkk a war a wax suñ ko ko waxee mu daal di delluwaat ginnaaw waaye bu fekkee daa rëy moom ci ak njumte rek lay wëy kon njiit war naa doon koo xam ne kuy tor lay doon. loolu nag tegtal bi mooy bu demee ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakrin Saddiq radiyallahu anhu koroog bi mu jiitee xilaafa bi dafa taxaw daal di xutba daan ni yéen nit ñi jiital ngeen ma de waaye man gënuma leen su ma rafetalee na ngeen ma dimbali gi mooy lan amirul muminin rafetal nga de dimbali gi mooy lan jëwriñ rafetal nga de dimbali gi mooy lan sëñ bi rafetal nga kazalika président rafetal nga mu doon koo xam ni tagg nga ko waaye fa mu jaar ne nga ko mooy yoon ba su ko defee mu gën a góorgóorluwaat gën a teguwaat ci yoon ba waaye mu ñu leen su ma ñaawalee nag na ngeen ma jubal su ma tegoo ci yoon boo xam ne du yoon jub na ngeen ma tegaat ci yoon kon ba tey da ngay gis ni kon lii ka koy man mooy koo xam ni tawaadu dafa nekk ci moom te mooy modeste. beneen mooy njiit daa war doon koo xam ne la mu jiite da ko war a yeewoo koo xam ne yeyoowul njiit wari su koo jiital ndax bu ko yeyoowul suñu ko jiitalee rek mbir ma du jëm kanam te ay coow lay jur. Seydina Omar radiyallahu anhu bu demee ci siira korog bi nga xamante ni nii jiite na xilaafa gi dafa yebal Amr ibn Aas mu doon njiitu Palestine waaye li ci gën a yéeme mooy Seydina Omar danaan wax naan maa yanbaghi li abi abdillah an yamshi ala al ardi illa amira nee na kii nga xam ne jiital daa ko bu doon njiitu Palestine njiit rek la war a doon maanaam li mu doon da koo yeyoo moo tax ma teg ko ca kon ñi nga xam ne ñooy fale njiit war na noo xool ka nga xam ne yeyoo na mbir ma ñu jox ko mbokk yi njiit daa doon loo xam ni lu dis la moo tax ku koy xëccoo xamoo li ngay xëccoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu Abbas mi nga xam ne bàyyi taxam la mos naa ñëw ci moom ne ko yonent bi damay sàkku lii ngay fal saxaaba yi nga fal ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko mbirum njiit de lu diis la te mbirum njiit ñaar ci nekk mooy rëccu la ak toroxte yomal xiyam daa ni ko yaa sama bàyyi tëx bu fekkee ni mën ngaa dund bañ a jiite dara loolu def ko ndax mooy li gën ci yow kon ba tey da ngay dégg ni du lu ñuy xëccoo ndax lu diis la waaye ñaareel bi du ñëpp ko war a doon ndax yonent bi am na ñu ko daan fal waaye am na ñoo xam daawul leen ko fal noonu yonent bi meloon nag ak saxaaba yi meloon ko ñun yi war na fexe ba roy ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam waaye njiit war naa doon koo xam ne kuy am gis-gis bu sori la waaye bëgg développement waaye lépp luy tax a jëm ci kanam mu koy waxtaane ak di dox jëm ca ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan diine jiide fépp foo xamante ne guddi yegg na fa wala bëccëg yegg na fa diine islam bi dana fa yegg du am benn pàkk suuf lu dul islam dana fa dugg waaye islam dana dem ba jëmmi jamono joo xam ni képp kuy tedd ci islam ngay teddee waaye képp kuy torox ci ñàkk doon jullit ci ngay toroxee ak yéefar ci ngay toroxee kon loolu da ngay gis ni yonent bi ba mu jiitee islam
fii islam toll ci bëriwaay aku barke moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon na ko te gis-gis boobu am njiit da ko war a am li mu jiitee mu gis ni luy jëm kanam la te lépp luy tax a jëm kanam mu taxaw ca bu ni mbir mi day jëm kanam rek te di nelaw waaye fexe di jëf ay jëf yoo xamante ni nii dana tax mbir mi jëm kanam mbokk yi njiit yëpp buñ melee ni Seydina Omar radiyallahu anhu kon mbir mi day baax tey lanu jiite day jëm kanam Seydina Omar bu demee ci siira dañuy wax ni daawul nelaw guddi lu tuuti bindee ko lan moo tax doo nelaw guddi mu ni su ma nelawee guddi gépp sama bakken day sànku te sama bakken bu sànkoo li ma jiite de day sànku kon njiit yëpp war na noo góorgóorlu roy lii ki nga xam ne mooy Seydina Omar ndax moom kat ci ak maanu la jiite waaye ci ak maanu ci la dundee ba ni mu génnee àdduna mu doon loo xam ne lu mat di bàyyi xel la waruñu koy waxtaane rek bàyyi noonu waaye war nañ fexe ba di ci barkeelu baax a baax te mooy di ko roy bu ñëwee ci ñaareelu masala bi te mooy li waral waxtaan bi nga xam ne mooy aaya bii nga xam ne moo nekk ci suuratu nisa borom bi subhanahu wa taala di wax ni ya ayuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi cheyin farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa axsanu tawila borom bi subhanahu wa taala nee na yéen ñi gëm yàlla te gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ngeen topp yi nga xam ni ay njiit lañu daa di wax ne nag bu ngeen xëccoowee ci dara na ngeen ko delloo ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bu ngeen xëccoowee ci dara di werante ndax lii wér naag wérul delloo leen ko ci alquran ak sunna daa nag bu ngeen nekkee ay julit loolu moo leen war bu ngeen nekkee ay julit yu gëm yawmal qiyaam te loolu nag moo gën ci yéen ngeen fi nekk di werante ak di dugg ci yoo xamante ni nii amul njëriñ kon njiit topp gi nga war a topp loolu warugar la farata la ni julli doonee farata na la doonee farata aj Makka kazalika ka ca jiitu nag mooy borom bi subhanahu wa taala ñaareelu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenteelu mooy képp ku jiite te la mu jiite teg na ko ci yoon kon aaya bi boo demee ci tafsiru ibnu abbas wala ibnu kathir dafay wax ni ci aaya bi la ñuy déggee ni képp koo xam ne laa jiite warugar la ci yow ngay déglu ak di topp ci lu baax ka nga xam ne moom moo la jiite indi na ci ay xadis yu bëree bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni maa ngi leen di dénk ngeen di topp koo xamante ni nii moo leen jiite donte ab jaam la na ngeen koy topp ci loo xamante ni nii digal na leen ko moo xam loolu lu neex la wala lu naqari la ba mu des ak mooy yàlla nag bu leen ko digalee bu leen ko def mukk ndax la taata lil maxluq fi maasiyatil xaaliq kenn topp mbindeef ba mooy aji bind ci xadis booba Abu Daawuda nettal na ko ba tey jëlee nañ ci Umaada ibnu Saamit muy ñun de bi ñuy jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoo jaayante ak moom ni lépp lum ñu digal dañ koy def waaye lépp loo xam ne dañ koo tere dañ koy bàyyi danoo jaayante ak yonent bi ci déglu ndigal yi ak di ko jëfee moo xam danoo sawar moo xam danoo tayal moo xam danoo nekk ci ay jafe-jafe moo xam danoo nekk ci ak yombal mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon leeral ba ñuy wax ni sax nit bu jiitee bu leen xëccoo moom ak njiit li lu dul njiit ga da caa dugal ak kéefër bu ci dugalee ak kéefër nag su boobaa am ngeen lay gu ma sëkk mën a xëccoo moom li nga xam ne mooy njiit la ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Anas moo ko nettali yonent saa di wax ni isma'u wa atiu wa in amara alaykum abdan habashiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da ngeen di déglu ak di topp koo xam ne moo leen jiite donte kooku daa xeebu lool ba bokk ci ñi nga xam ne habashiya lan ñi nga xam ne noo dëkkoon Éthiopie dana doon ay nit ñu xeebu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na donte daa xeebu ba mel ni kooku sax saa bu doone sa njiit te lim lay digal mi nga teg ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen koy topp kon kii li muy xeebu islam danaan la amoo benn sañ-sañ xëtt ay ndigalam ci loolu ngay déggee ne kon njiit kenn amul sañ-sañ xëtt ay ndigalam ndegam li muy diglee tegu na ci yoon rek nu mënti mel rek da nga ko war a topp Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na sama xarit ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa mos a dénk ni ma Abu Hurayra da ngay déglu ak di topp ki la jiite donte moom sax ab jaam la boo xam ne daa bokk ci xabashiya ba tey loolu day dëgëral ni kon njiit nu mënti mel rek da nga ko war a topp donte sax
daa xeebu lool ci askan ndegam la muy digle teg na ko ci yoon rek yow da nga ko war a topp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na xadis boo xam ni muslim nettali na ko yonent saa nee na képp koo xam da ngaa wiccax sa loxo ci topp ca ka nga war a topp yonent bi nee na boo dajeeg yàlla doo am benn lay. man qalaa yadan min taati laqiya allah yawma alqiyama la xujja la képp koo xam ne da ngaa war a topp sa njiita toppoo ko boo dajeeg yàlla benn lay doo ko am. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ba tey nii képp ku génn àdduna te jaayante woo kenn mu doon sa njiit na la leer ne génn nga àdduna ci ak ceddo te génn àdduna ci ak ceddo nag génn àdduna ci ak njullite moo ko gën a wér. wa ulil amri minkum di ko ibnu abbas di firi dafa wax ni mooy ñi nga xam ni ahlul fiq lan wa diin mooy ñi nga xam ne am nañ dégg-dégg bu baax a baax ci diine ji waaye doon ñoo xam ay jullit leen yoo xam ni islam rek la ñuy dund. kon ka lay jiite na doon koo xam ne bu mu la gàllankoor mukk ci diine ji loolu mën na di bàyyi xel. waaye saxaabatul kiram ñoom roykaay lan ci jëfe ndigal nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen musaana digal lu metti metti da nga ko daan def ci sensé waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen musaana tere dañ ko daan bàyyi sensé donte loolu sax daa dis ci ñoom. buñ demee ci Sahihul Bukhari ba ci Fathul Bari bi nga xam ne mooy Sahihul Bukhari da koy leeral nee na koroog bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala xaraamal na sàngara Seydina Anas mooy nettali nii boobu maa ngi ci kër Abi Talha di nandal sàngara maanaam di jox sàngara muy naan Aba Ubayda ibnu Jaraax ak Ubay ibnu Kaabu ak Suhaylu ibnu Baydo ak mbooloo ci saxaaba yi nee na nag xaw rek ñu tàmbalee naan am ku ñëw ci ñoom daañu leen xanaa yéen yëgu leen ni sàngara daa aram ñu ne kon dañ gëstu bala ñoo naan bin gëstoo ba am lu leen leer ci lañ wax Anas ni ko tuural lépp léegi tàndarma gi nga xam ne moom la doon nal mu doon sàngara léegi jëmmi tàndarma googu moo doon sunu sàngara maanaam loolu liñ ciy jànge mooy sàngara na mu neexeen ci ñoom ak njëgal la mu seeree lépp ñàq nañ seen alal ngir topp ndigal ñaareel ba it neexu sàngara ga bàyyi nañ ko ngir lan topp ndigal kon ab jullit war naa fexe ba njiitam lépp lu mu ko digal moo xam loolee neex na ci moom moo xam naqari na ci moom war naa fexe ba di ko topp. bu ñëw ci beneen tom mooy ndax njiit topp ko lu war la wala warul ndax boobu ba léegi maa ngi naan topp gi daa war waaye lan mooy tegtal bi topp gi léeg-léeg day doon loo xam ne lu war lay doon waaye léeg-léeg mu doon loo xam ni lu ñu sopp la ndigal su bàyyikoo ci borom bi subhanahu wa taala wala mu bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu day war ca kanu digal mu war koo def loolu farata lay doon ci moom waaye bu bàyyikoo ci keneen ku dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa dañuy xool la mu digle ndax dëppoo na ak alquran ak sunna su dëppoo ak alquran ak sunna dañ naan waru gar la ca ka nga xam ni moom la ñu jiite mu topp ndigalu koo ko jiite ndax borom bi subhanahu wa taala da koo digle yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum yonent bi nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp seen i njiit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na al muminuna ala shurutihim maa lam yaxillu xaraaman aw yaxillu xalaala yonent bi nee na julli ñi seeni sart la ñuy dox lépp lu nu sartante ba tënk ko kenn amul droit dellu ci ginnaaw maanaam tey buñ tegee ay sart ni diw de moo nu jiite te lépp lum ñu digal fas nañ koo yéenee def lum ñu teree fas nañ koo yéenee bàyyi képp koo xam ne xëtt nga ndigal loolu am nga bàkkaar ndax boobaa sart bi mooy yeew képp koo xamante ni nii tënk woon nga ca wax jooju. mbokk yi bu ñëwee ci ñun murid yi lu jëm ci suñu digganteeg sëriñ bi te mooy sëriñ Muntaqa ak ki nga xam ne ni moom la ñu jaayanteel suñu digganteeg moom mu doon suñu bunt ci sëriñ bi kooku lam ñuy digal ak lam ñuy tere farata la ci ñun ñu def ko waaye farata la ci ñun ñu bàyyi ko ndax loolu moom mooy dëgëral li nga xam ne mooy jaayante gi ndax bi ngay jaayante loo ko wax maa ngi jaayante ak yow ci lépp loo ma digal dinaa ko def waaye lépp loo ma tere dinaa ko bàyyi te loolu moom mooy matale jaayante gi te Serigne Touba da koo jàngale woon Serigne Touba nee na waman araada xurba min rabbil wara fal yatluban cheykhan wa yatlu suwara Serigne bi nee na képp ku bëgg a jege sunu borom subhanahu wa taala na ngay jàng alquranu karim
te ut sëriñ bu mat sëriñ mu lay digal ngay def mu lay tere ngay bàyyi. waaye Sëriñ Tuubaa daana wax naan in imtithaalu amri cheikhin aarifi yufdil murida li zawil maarifi. sëriñ bi nee na toppi ndigalu sëriñ bi nga xam ni sëriñ bu xam yàlla la nee na loolu mooy eggale am murit mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo am maarifa dañoo xam suñu borom subhanahu wa taala. sëriñ bi di wax naan na ngeen sax di jëfe ndigalu ki nga xam ni cheikhu mu rabbi la. nee na kooku de lam lay digal boo ko toppee da lay yóbbu ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye du la sànk mukk. duumu ala imtithaali amri rabbi bi amri cheikhin aarifin mu rabbi. waaye Sëriñ Tuubaa day wax ni képp koo xam ni day xenc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk ci njiiti islaam yi doon ñi nga xamante ni nii ci ñi mat sëkk ci leen bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu jàngale woon fa la teg tànkam sëriñ ne kooku topp ko lu war la. wa wajaba taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ruasaai diini dil kamali man laa yura minhum siwal jamali. waaye ñu bàyyiloo xel ni képp koo xam ne day digle lu jëm ci boppam wala la muy digle moom new ca su boobaa de lam lay digal ndem xam nga lu baax la nekk ca waaye bu ko roy mukk. waaye koo xamante ne la muy digle ci boppam rek la jëmul ci yàlla jëmul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa day tere kooku ñu topp ay ndigalam ak ku mënti doon donte sax surtout yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. saa bu la digalee loo xam ne boo ko xoolee xam ne lu xaraam la wala da lay yeggale ci lu xaraam lu mu mënti sant ak ku mënti doon sëriñ bi tere na la ngay jëfe ay ndigalam. Sëriñ Tuubaa day wax ni nu ko waxee sax nii wa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. sëriñ ne ku la tegtal keneen ku dul sunu borom subhanahu wa taala kooku na nga ko daw ndax kooku daf lay sànq. waaye di wax ba tey ni idil murabbi laa yuridu fil murid ilal wasula naajiyan min al marid. Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bu mat sëriñ de benn pas-pas képp la am ci taalibe bi mooy fexe ba mu yegg ci yàlla te fexe ba mucc ci li nga xam ne mooy marit te mooy féttéerlu di def lu la neex ak di wax lu la neex. kon buñ dégloo waxtaan bi danañ ci jàngee ni kon warugar la ci ab taalibe mu topp ndigalu sëriñam waaye warugar la ci képp koo xam ne dañ laa jiite nga topp ndigalu ko la jiite moo xam sëriñ la wala du sëriñ moom daal yaa nga fal mu jiite la war ngaa fexe bay topp ndigalam di bàyyi teram waaye ndigalam na fekk nag mu tënku ci alquran ak sunna. léegi nag fi may tëjee mooy léeg-léeg ñu naan sëriñ si danoo war a wax ak sëriñ si waruñoo wax ak yooyu ku ne xam na ne njiit daa war a wax loolu ñëpp xam nañ ko waaye njiit du fépp lay waxee day am jamono yoo xam ni am ci barab yoo xam ni noppi fa sax daa gën ndax danoo nekk ci réew moo xam ni kenn xamul noo koy firee bu sëñ bi waxee ñun waru woon wax ndax lii waru caa wax du mbiram bu sëñ bi waxul ñu ni daa war a wax kon nit ñi kenn xamul fu nu féete léeg-léeg sëriñ si dana noppi ngir reetaan nit ñi ndax day am ay kàddu yoo xam ni lenn rek moo koy tontu mooy noppi ndax léeg-léeg koo xamante ni nii mi ngi yàqamti sëñ bi wax te sëñ bi bu waxee mu boroxlu ci ay waxi sëñ bi daal ci ñàkk teggin keneen kooku sëriñ boobu balaa wax war naa xoolaat baax a baax li muy wax lu mu doon ak fu mu koy waxee ak ñan lay waxal. kon suñu tekkaarulu sëriñ si nanu xam ni saa buñ ko defee rek xam na ni moo gën waaye saa bu nu waxee rek xam na dana war a wax ndax koo xam day jël ay milliards yi milliards di ko def ci islam kooku bu fekkoon ay kàddu képp mooy tax a yokk islam kooku ay kàddu moom dana bëri lool ci diina ji. kon léeg-léeg day am fu jamonoy toll foo xam ni la sëriñ bi jàngale woon ca nëx ju rek mooy dox wa rubba qawlin jawaabuhu fi sukut bari waa na wax ju bëri joo xam ni benn tontu la am mooy noppi léeg-léeg mbooloo mi waa réew mi boo noppee rek tontu nga leen nii sunu njiit yi mel nag li ko waral mooy ñun ñoo tegul ci yoon waaye ñun buñ tegoon ci yoon ay njiit yu baax la ñu am ndax ñun ñooy fal président amul solo waaye ñu mu jiite ñoo am solo ndax ñu mu jiite sax la ñu waroon tuddee président ndax ñoom lu nu bëggul président mënu ko def. kon nañu xoolaat suñu bopp baax a baax xoolaat suñu taxawaay te gën a tënkuwaat ci njàngaleem sëriñ bi ndax suñu tubaakat bu nu tënkoo ci ak njàngaleem du nu juum te duñ am benn jafe-jafe waaye saa bu ñuy talax-talaxi di sukkandikoo ci leneen waaye wala di sukkandikoo ci leneen loo xam ne safaanoo naag jàngaleem suñu tubaa ci njuumte rek ak ay coona ci la ñuy dëkk te njàngaleem suñu tubaa moom génn lenn lu alquran ak sunna. kon xam naa foofu la ñuy yemale waxtaan bi
lépp lu ci rafet ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala waaye lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu baax a baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci barkeb sëriñ bi mu defal ñu ay taalibe yoo xamante ni sëriñ bi la dina nangul seenu taalibe ndax loolu rek moo am solo fi ne jamono xat na jamono yàqu na jamono doon na jamono joo xam ne kenn xamul foo jëm waaye koo xam ne am nga taalibe na la leer na yow moom ci mucc rek ngay mujje te ak taalibe nag ku ko am war ngaa fexe ba dugal ko ci foofu ñu naan ruux seen téye ko bu dëgër boo ko dara yàq ndax lii këfee dafa bari lool asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah Serigne Sanu yaakaar naa ni ma ko tàmbalee woon ci ba may junj tem bi ku ko teewlu xam ni indi na ko ni nga xamante ni noonu laa ko waxee woon te mooy xamal na ni lan mooy njiit waaye it xamal nañi kan moo war a jiite te loolu melo yi nga xamante ni moom la war a yor da ciy dugg waaye it ñi nga xamante ni ñoom lañuy jiite it nun war a mel mu nekk nag waxtaan bu am solo woo xamante ni di taxoon ci njëlbéen gi ma ni dafa ñëw ci waxtoom mooy nit faaw suy dund ci àdduna rawatina bu nekkee ab jullit rawatina nag bu nekkee dëkkuwaay yi nga xamante ni moom la nekk muy fii Sénégal day am ñaari njiit yoo xamante ni mënu koo ñàkk te ñaari njiit yooyu mooy ki nga xamante ni da koy jiite ci wàllu diineem loolu nag buñ ko waxee mooy boroom xam-xam yi ak sëriñ tarixa yi nga xamante ni moom la ñuy topp ngir ñu jaarale ci yoon bi nga xamante ni moom la mag ñi leeraloon ne mooy yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàlli loon waaye it munta ñàkk mu am njiit ci wàllu àdduna kon ñaar yëpp nag war na ci moom mu xam ana gan taxawaay la ci war a taxawee waaye nag bu fekkee ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy murid yi daanaka benn taxawaay bi xam nañ ko mooy taxawaay bi ñu war ci suñuy sëriñ ndax sëriñ bi jàngale na ko ci ay mbindam te it ba ñuy yëngu ci ak murid ba léegi borom xam-xam yi ñu ngi ciy wax te it ñu ngi continuer di ci wax te it dañ fiy jógee ñuy des di ci wax waaye nag comme ni mu ko daanelee ay kàddoom xëy na kay ñun ñooy topp sunu bakkan wala topp loo xamante ni moom mooy sunu bànneex wala topp loo xamante ni dañ koo tànn suñu bopp bu fekkee nag njiit yi nga xamante ni moom mooy njiitu àdduna yi ñoom it am na lu ñu war a xam ci ñoom mooy gannaaw ba leen tànnee ñu xam buñ diggalee la ñu diglee ñu xam ko bu baax ni nga ko waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne buñ leen digalee bu leen seen njiit digalee lu dul ab mooy yàlla na nga leen topp ca la nga xamante ni moom lañ leen digal ndax gannaaw ñu ñoo leen tànn ngir ñu ne fi ngir ñu jiite ñu di doxal faaw am loo xamante ni dañ koy nangu te it wax na ni ay jullit lépp lu nu sartale seen bopp rek ñoom ñëpp dañ cee war a tënku loolu nag lu yaatu la kon mu doon waxtaan bu am solo boo xamante ni mën na see jàngatee ay tomb yu bari waaye kon ci tënk rek du ñu def lu dul jox ñenn ñoo xamante ni ñu ngi ci jotaay bi ngir ne xëy du ñàkk ay taxaw seetlu yoo xamante ni am nañ ko ci waxtaan bi mu doon ab dolleel balaa ñuy tëj kàddu gi xam naa dañ koy tàmbalee rek bu ñu ci jëlee ñaar tàmbalee ko ci sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni kenn la ci daara ji
bu noppee du tolloog juróomi minute rek bu noppee jox sëñ Alaaji Wàdd moom it taxaw seet bu tolloog juróomi minute bu ko defee ñu daal di yamale foofu jotaay bi daal di jàllale programme bi nga xamante ni moom moo war a ñëw dimanche incha allah. kon sëñ Fallou waxtaan wi nga xamante ni sëñ Saanu indi na ko du ñàkk am na taxaw seetlu goo ci def du ñàkk am na loo xamante ni xëy na mu ngi ci yow te mën nga koo génnee ngir mu doon ak dolleel ci waxtaan bi kon loolu la ñuy sàkku rek bu ci amee lenn loo xamante ni am nga ko ci nga daal di koy indi mu doonaat leneen dolleel goo xamante ni danañ ko yokk ci waxtaan bi. kon ñu ngi leen di siyaaree ñëpp rek bu ko defee xam naa ne nuyoo bi moom dañ koy sof ci nuyoo bi sëñ Saliou bi rek di ko wax macha allah li arada xayral kalaami maa xalla wa dalla loolu rek lañ koy waxaat. waxtaan wi am na solo lool te nosu na te tamit teg na ko ci xam-xam waaye teg na ko ci niveau boo xamante ni képp ku xam dina dégg li muy wax ku xamul dina dégg. kon ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax ci waxtaan wu am solo bi bu ko defee gisin wi ñu si gis mooy li mu wax léegi ci njiit moom nag waxtaan wi tënku ko rek ci sëriñ ak jëwriñ ak xeetu mel noonu daa mel ni dakaa tënk ci nit ñëpp rek kenn ku si nekk ka nga xamante ni doyloo nga ko ba jiital ko ngay toppi ndigalam. loolu nag day am ñaar day am ci wàll diine am ci wàll su ma koy wolofal si ni ma mën a waxee mooy wàll àdduna bi ndax day mel ni sax ka nga xamante ni ab mécanicien la nekk ak njaatigéem sax mel na ni kooku war naa mën a dégluwaat baax a baax ka nga xamante ni moom la nekkal ngir mu mën a jariñoo xam-xam boobu. waaw bu dee côté diine ji tamit macha allah ni mu ko waxee ndax jëmi suñu borom subhanahu wa taala wax na ko léegi ba si sëriñ bi nga xamante ni moom nga nekkal bu la digalee lu wuuteeg ndigalul yàlla mu ne kon bu baax na nga bàyyi ndigal loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu tànnloo pour ñu roy ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu ñuy digal mooy li nga xamante ni moom la ñu yàlla digal moom la ñuy moom la ñuy digal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yàlla tere moom la ñuy tere daal ni kon boo leen demee ba am réeroo seen biir sax na ngeen delluwaat ci àtteeb yàlla ak yonent bi kon mel na ni kon loolu sunna la su leer naññi soo xamante ni dañuy jàngale ni kon si lañ war a tënku képp kuy ab jullit ci sunna daal nga war a tënku te mel na ni bu ñu dafay jàngal ba tey sunna si kon man damay gis ni mooy sëñ Tuubaa waaw sunna si damay gis ni mooy sëñ Tuubaa nga xamante ni lépp bañ na ko ba bi ñëwee sax waxul daa ñëw indi fi lu bees waaw waxul daa ñëw sos fi dara waaye dafa ñëw ngir yeesat lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu kon mel na ni képp koo xamante ni ku sukkandeeku la si njàngalem Sëriñ Tuubaa rek kon sa lépp alquran la ak sunna kon loolu ñun dégg nañ ci waxtaanu côté boobu waaw dégg nañ ko si li ma waxoon léegi tamit ci côté ki nga xamante ni ba si sax day jàng métier moo góorgóorlu bay déggal ka nga xamante ni moo ko yor ci métier mi waaw kon mel na ni daal diggante ñaar la mooy kiy digle ak kiy toppe kon ki nga xamante ni am na koo doyloo ba jiital ko war nga kaa mën a déggal waaye ka nga xamante ni nag day toppe war naa mën a nangoo toppe kon mel na ni mën nañ kaa tënk si loolu rek xam nañ ni waxtu wi mi ngi dox te li des ci ndog mel na ni bëreetul kon ñu ngi jéglaat bu baax a baax tey wàcce kàddu yi tey wax ni sëñ Saliou kàddu yi am na solo lool macha allah yàlla na suñu borom yokk xam-xam bi yàggal la fi te yàggal ñu fi ci barkeb sëñ Tuubaa ba yéene ji ñu am ci def ko ci ndaw ñi suñu borom defal ñu ci lu kawe njort barkeb sëñ Tuubaa tënk ko ci li nga xamante ni moom la suñu borom bëgg moom la it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg te mooy lu dul lu yàlla tere bu ñu ko diglee ñu daaj koy jëfe kon ñu ngi lay sant bu baax a baax xanaa ci noonu rek dañuy continuer ci wàllu taxaw seetlu yi jox sëñ Alaaji Wàdd moom it du ñàkk am na taxaw seetlu boo xamante ni am na ko ci waxtaan bi mu doon bu koy indee it mu doon loo xamante ni dañu ko mën a jariñoo kon sëñ Alaaji bisimilah. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyoo ak siyaar ak ndokkeel bu baax si weeru koor bi xam naa
nuyoo bi dañ koy tënk foofu rek di ko tafal si nuyoo sëñ Fallou ak ñi ko wax. xam naa di sant bu baax sëñ Saanou Ndiaye si waxtaan bu am solo bi mu fi def mu jëm si wàllu njiit. am nañ say dégg-dégg yu yaatu waaye sëñ Xaadim ni mu ko ubbilee rek ni mawduu bi ñu ko jox du mawduu jotaay gu waxtu wala ñaari waxtu sax ndax mawduu la boo xam ne dafa am ay bànqaas si biir benn bu si nekk mawduu boppam la ndax njiit dafa bari ay fànn njiit si diina am na njiit si doxalinu àdduna am na ba si doxalinu àdduna yooyu sax am na ay mawduu yu si tàbbiwaat ndax njiital réew la ñuy njëkk a wax ñi njiital société day dugg foofu njiital école day dugg foofu njiital daayira day dugg foofu njiital association day dugg foofu te benn bu si nekk am na ay surut yoo xam ni sart yooyu daa war a daje si kiy jiite ñu doog koo fal la ñuy xool si njiital réew ba fal ko bokkut ak la ñuy xool si njiital daayira ba fal ko moo tax moom thème bu rëy la bu yaatoo yaatu la dégg-dégg mi si am nag si ñaar rek lañ koy jëmale mooy si njiital réew ak si njiital jëm si yoonu yàlla moom yàlla kenn lañu tànnloo ngir ñu topp ko topp ki di lépp njariñ ñàkk ko topp ki di mooy yàlla mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw kooku ku woote jëmi si moom rek te woote gi nga teg ko si alxuraan ak sunna Sëñ Saanu jàngale na ko dañ laa war a topp te ñooñu ñooy taxawaayu sëriñ si sëriñ si waa jàngale na ko seexu rabbaani maanaam sëriñ nu mu war a mel bañ war koo topp loolu moom képp ku war a toppe rek gàll nañ la sa loos nga war a jàngi ba war a xàmmee ki ñu war a topp bul nekk rek naan sëriñ bi matul sëriñ nangam ndax yow mat nga ak toppekat ba noppi ndax yow miy toppee war nga am ay màndarga yoo war a amee ba mën a xàmmee kii topp yi sàrt yan ma war a nekk si moom te niñ koy sëriñ bi jàngal na ko ki ñuy topp mu nekkul sëriñ daa war a am xam-xam mu feq mooy nit ñi jaamu yàlla ba noppi am xam-xam mu tawxiit nit ñi fu ñu war a teg yàlla ni ñu koy gëmee ba noppi am xam-xamu tasawuf waaw yaatu na lool kon it moo tax bu dee si wàllu yoonu yàlla si wàllu toppee yoon ti moo jiitu te képp ku julli da nga ko war a topp gi nag mooy di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem kasey tegee mooy koy woote di jëme si moom mu nekkub sëriñ te sëriñ bi jàngal nañ ko sifaatu saadixul murid bi ixtisaar ñeent wi yow miy toppee war nga am ay sart yu war a am ba noppi nag ka ñuy topp moom doonul koo xam ne da ko war a donn moom it sama baay dañ koo toppoon dañ maa war a topp loolu it war nañ koy jàngal suñuy rakk suñuy donga ni ñi ñu war a topp dañoo war a doon ñoo xam ni mooy li ma wax rek dañu jàngal lañ bañ xam ki ñu war a topp kala war a nopp ak kala war a nekk ba sart yëpp daje si moom dañu war koo topp buñ jógee si wàllu diine ñu war a topp si àdduna ji ñu ne te mooy njiital réew moom mënees naa wax ni doonul koo xam ne ni moo ñu ñëw daan ni rek ni moo ñuy jiite force ñun ñoo koy fal sëñ Saanu jàngale na as lëf si melokaan yi war a amee nee na daa war a wóor daa war a am kàttan gi mooy lépp lu muy jiitee nit ñi rek moo si war a jiitu moo leen war a ëpp xam-xam mbiru doxalinu réew it moom moo ko si war a jiitu mbiru alal mbiru yëpp rek moo si war a ëpp xam-xam bu fekkee ne matewu ko nguur nañ koy doxalee rek branche bu nekk moo am kenn ku fa teg moo waral ay ministre ay député ay nangam ak nangam ndax lépp mënu ko doxal waaye it njiit moom si wàllu jamono àdduna ñun ñoo koy tànnal suñu bopp buñ gëstoo ba xam ne njiit nii la war a mel suñuy carte ñoo ko moomal suñuy bopp bu vote jotee ñu dem xool ka sart yi ëpp daje si moom ñu daat koy jox suñu carte vooteel ko bu ko defee da nga daan ñuy jiite si niñ ko bëggee bu dul loolu bu amee bàkkaare si ni mu jiitee baaxut yow mi nekk citoyen nekk doomu réew mi dooni rek ni ku fi nekk baax na boo ko waxee ba téye sa carte ba keneen jiite bu fekkee ni mu téye réew mi baaxut yow da nga si am responsabilité bu rëy kon it loolu jar nay leeral bu baax buñ dee wax njiit nu mu war a mel it ñuy wax ne ña leen di topp it nii lañ leen war a toppee
waaye it ñoom war nañu mën a ràññee ba bu ñuy toppee ñu xam naka la ñuy toppee. xam naa ni jataay bi daay gàtt lool thème bi rëy lool te yaatu moo tax it liñ si def si ay taalixaat du mën a gudd ñu ngi jégalu bu baax xëy na it fi may daanalee mooy foo xam dama ko waroon tëb te mu ne su koo tëb ndax moo ñu ëmb ñu ñëpp mooy daayira day am njiit loolu moom mu ne su koo cof suñ sànn si waroon taxaw bu baax a baax njiital daayira si niñ ko xamee moo njiital sëriñ dañuy xaw a nduróo tuuti waaye dañuy xaw a am tuuti wuute dañuy xaw a am tuuti wuute ndax day mel ni sëriñ bi nga jox sa bopp mu dox sa diggante ak sa borom moom muy jël kenn teg ko sa bopp ni ko kii maanaam dee ko déglu lu may wax moom laa koy wax xeet yu mel noonu ndax yoonu saa dafa waxoon daal ne ñett nit bu buñ dee ànd di génn sax nañu am koy kenn kuñ jiital maanaam toppee moom daa nekk sunna nee na ñett nit buñ dee doxati sax nañu am kenn kuñ jiital mbiru daayira yi ñu nekk nag bul ni rek ni kii dama judd fekk ko fi muy jëwrin mënuma ko ñàkk topp buñ ni it moo fi mag buñ ko ragalit wala moo ëpp xaalis wala nangam nañu xool ni li Sëriñ Saanu waxoon si wàllu na nekk ku wóor ba noppi na nekk ku am xam-xam ba noppi na nekk ku am doole ji nag mooy li mu waxoon ëpp passeef si liggéey bi lépp lu ñuy santaan nañ xool ni buñ si nekkoon moom moo si gën a góorgóorlu mooy dàq jaamu yàlla buñ ko si da dem nag ba koy natt ba ni jëwriñ mënta liggéey nanga bu demee nag ba liggéey bi am fu mu toll ba nga xam ni comme ni njiit réew ni mu war a demee da nga xam ni mënta doxal lépp waaye mu am kenn ku mu jiital rek mu yore mbiru jàng kuréel gi am keneen ku mu jiital mu yore wàllu mbaas nangam su boobaa ñu xam ni moom li ko waroon def na ko bu baax a baax waaw kon it mbiru njiital daayira ñu bañ koo woyofal jàpp ni rek ni benn n'importe kii rek moo fi nekk su waxee su ma neexee topp ko su ma neexee duma ko topp bu la demee ba yegg foofu rek li gën mooy nga bàyyi mbooloo mi dànk dem xool mu mbooloo moo xam ne ka fa nekk di nga ko jox cër di nga ko déglu bu waxee di nga ko def bu la teree na nga koy bàyyi waaw xëy na ba sëñ Saanu di wax jotuñu woon a jël bi ak fooy liñ si jàpp as néew rek la ñu doon wax liñ si daanale nii di ko toftal mooy rek di soññ suñu bopp taalibe yi ngir ki ñu yàlla booleel mu nekk suñu bopp nekk suñu jëwriñ ñu gën koo fonkaat bu baax jox ko cër di ko déglu ak loo ko mag ak loo ko ëpp xam-xam it te yàlla dogal ni moo nekk si bopp bi cër boobu yàlla moom la suñu borom jox na nga nangu cër boobu ndax ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jógee ki njëkk a jiite ku mu doonoon Abul Bakar Sadiq la te mënees naa wax ne am na ñu ko gënoon a mokkal Alxuraan amoon na ñu ko ëppoon xam-xam teewul dañoo toppoon ci ginnaawam waaw am na ay sew-sew yoo xam nag moom ñu waxtu xóotal waaye daal njiit moom bu la ko yàlla defee rek yow mi nekk si mbooloo mi jox ko cër boobu ba noppi topp ko waaw suñ si Muntaxa mi mii fi ne si saayir di nga gis koo xam ni moo ko ëpp ay jéego si xam-xam ak yeneen te teewul saa bu ñu amee jotaay ñëpp si suuf lañu toog wax ko koy nuyu da ngay simbi sa mbaxane te ñëpp dañ ko jox cër kon it nañ ko bàyyee xel noonu jox cër ak yàlla jiital te ki yàlla jiital it suñu borom gën koo ëpp kàttan gën koo mayug njub gën ko mayu xam-xam gën koo mayug maandu ba ni mu jiital nit ñi kenn du si toog di diingat wala ngay def leneen ñu ngi jóg lu baax si guddal gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ok jërë ngeen jëf taxaw seet yi am na solo ñu ngi leen di sant bu baax a baax kon bu ko defee mbokk yi tey jotaay bi nga xamante ni moom moo njëkk ci jotaay yi Maodo boobu nañ indi woon muy Maodo bu am solo boo xamante ni ñu ko sëñ Alaaji waxee jàngat yi bëri na lool ndax képp koo xamante ni am na loo jiite rek am na loo ci war a mën a jànge waaye képp koo xamante ni dangaa nekk ci fuñ lay jiitee am na loo ci mën a jàngate bu ko defee nag mu doon loo xamante ni xëy na ñun suñ kàddu du mën a àgg fu sori waaye waxtaan la boo xamante ni ku ne mën na koo dégg tàmbalee ko ci président de la république
ba ci sëriñ yi ñoom ñëpp mën nañoo teelu waxtaan bi ndax kenn ku ci nekk su ko teeloo duñ ci gis sa bopp. te it liñ ci gën a jàpp mooy daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite gannaaw buñ leen nit ñi amee yaakaar ci ñoom ba jiital leen ci dara war na ne yërëm nit ñi waaye di leen déglu waaye di dox di nekk ñoo xamante ni dañuy dox ci bëgg-bëggu nit ñi ndax yaakaar naa ni njiit loolu lay jariñ waaye tamit ñun ñi nga xamante ni ñun leen jiite it war nañoo xam bu baax li nga xamante ni noonu war a toppee suñu njiit te mooy di leen déglu fu ñu joxoñ ñu jaar foofu. fan yi ñun ñëpp gis nañ ni fi réew mi toll ndax ci réew mi nañ dëkk tey dañ cee am wàllu gu rëy goo xamante ni kenn ëppalewu ci waaye gis nañ fi réew mi toll da nga gis ni ci ñaari côté yëpp nit ñi ñu ngi commencé bàyyi loolu. Sëñ Muntaxa sax day tere dara nga gis ñu ñàkk taalibe ñoo xamante ni xamuñu sax liñ nekk yoon buñ nekk di jéem a défier ndigal loolu te loolu dara waralu ko lu dul ñàkk a xam kon it yaakaar naa ni fu àdduna mën a toll ñun am na foo xamante ni fa lañ war a nekk te waruñu faa jóge mooy ñu Sëñ Tuubaa moom dañoo war a gën a lépp lu mu mënti doon. loolu nag buñ ko waxee doo jël loolu rek yamale ko ci jëmmi Sëñ Tuubaa gi waaye ku fi nekkal Sëñ Tuubaa tamit maanaam taxawaay bi mel noonu nga war a taxawee ci moom. mu toll nii lu mu mënti doon Sëñ Muntaxaa moo ñu ko war a gënal lu mu mënti doon nag waaw loolu nag bu ma ko waxee ay njiitu réew ak wala njiitu parti ak wala nangam taxul may wax kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ñoo xam ni ñi àddina di yóbbu wala ñi doxalinu àdduna di yóbbu. yi fëkk ñun waruñu cee bokk waaw ñun dana war a doon ñoo xamante ni maam ñu ñoo war a jël àdduna jaare ji ko fi ñu bëgg ñun waaye waruñoo sàggan ba àdduna duñu jaarale moom fi mu bëgg waaw loolu mooy dégg-dégg bi nga xamante ni ñun am nañ ko ci mu doon nag waxtaan wu am solo boo xamante ni bëri na ay jàngali ñoo xamante ni jëlee nañ ko ci xanaa duñ def lu dul rek ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp waaye ñaanal ki nga xamante ni moo ko doon def muy ku jàmbaare ci xam-xam mu bëgg loolu xam-xam wax dëgg yàlla na ko suñu borom doolee taxaw lépp loo xamante ni tamit am na ko yéene ci dundal xam-xam ak liggéey sëriñ bi ak liggéey ci saam yàlla na ko suñu borom tawféexal defal ko kattan moom am lu kawe njortam ñu ngi lay ñaanal bu baax tey di sant bu baax di la wax ni kontaan nañ lool ci nangul gi ñu nangul ñëw defal ñu jotaay bi ci diir bu gàtt la kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax Sëñ Saanu ñaan bu baax yàlla na yàlla barkeel te yokk la zahiran wa baatinan waaye ñu ngi sant bu baax mbooleem ñi nga xamante ni ñoom nañ àndaloon ci jotaay bi mbooleem ku fi taw rek ñu ngi lay sant di xam ni lii mooy li nga xamante ni mooy liñ war a nekk ndax koor gi dañ ko war a dundal ci jotaay yu mel nii ndaxte loolu li nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi doon defee ku dem Touba rek da nga xam ni nii lañ war a dundalee koor boo jógee fee ñii ñu ngi jàng xasida nga dem fee ñii ñu ngi waxtaan nga dem fee ñii ñu ngi jàng ful gis ni kon amul nga dem yeneen jotaay sax ñee taxaw di ñee nekk fa di jàng alxuraan nga xamante ni foo bëgg rek am na jotaay yu mel noonu kon ñun it donte demuñu Touba waaye nañu farlu bu baax a baax a baax di dundal jotaay yi fii te xam ni mënuñoo def lu ko gën kon ñu ngi sant bu baax mboolem ku fi teew di la jaajëfal baax di la ñaan mboolem jéego yi nga yokk mboolem jéego yi nga seqi ba ngay ñëw ak ya ngay dem yëpp yàlla na ko suñu borom def ay yiw yu bëri te it mboolem nooy yoo xamante ni nooy nga fi tamit yàlla na ko suñu borom def ay xasanaat yoo xamante ni dana fees diggante àdduna ak alaaxira kon ñu ñëw ci jotaay bi nga xamante ni moom mooy am bii di ñëw ñu ngi dalal docteur Fadel Hann ñu bëgg a waxtaan ci wàllu santé ndax wér-gi-yaram daa doon lu am solo ci nit ki loolu nag nañ bëgg a waxtaanee bii di ñëw bu ko defee ki koy amal mooy docteur Fadel Hann incha allah ci loolu lay waxtaan nga xamante ni waxtaanam tamit da koy joyal ci feebar yi nga xamante ni moo gën a sonal nit ñi mooy feebar yi nga xam moo gën a fréquent moo gën a sonal nit ñi yooyu lay waxtaanee
yooyu mooy yan feebar ak nees koy maytoo ak tamit ku yàlla dogal mu dal la noo mën a def ba du la faagaagal kon moom nañuy dale bii di ñëw ci loolu lay waxtaan bu ko defee ñu am information yoo xam danañ ko jàllale bokk ci information yi mooy waa daara yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladun